fii moom élection à la coulière second tour mars moo tax ñuy taxaw fii tey je les invite à ne pas insulter l'avenir parce que duñu xam fan la ñuy soxla am ay voix. moom mooy diriger moom mooy doxal ku mu neex nag wax lu la neex mais ñun ay nit ñu mag la nit ñuy xalaat la dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp Amadou rek ngay dégg. Modou Mbaye man duma am gàcce Modou Mbaye man duma am gàcce way yaay. 2024 waaw élection du amati 2024 bokk rajo maxraja lamb la waaw mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba bu doon tey boobu kay ji laajoon na ma sax ba ma ko bi ñu nekkee forum ci vidéo yaag fi ma gis ne Amadou Ba mi dañ koy jiital ma wax ko ci kii bi waaye damaa gis Macky Sall dem assemblée toog foofu di liggéeyal Amadou Ba ma ne ak nguuru Macky Sall jeexagul de. Ah bon? Macky Sall nekk président de l'Assemblée nationale. Amadou Ba nekk président de la République. dama gis. Macky Sall. waaw son excellence. waaw. du mos a dëñaat ci bopp bi. bëri na ci tête yu bëri. di nga gis pël bu ñuy fal. lakkat tukulóor wala pël. mais santam moom boo ne ko boo déggee sant bi da xamal ne kii moom sant baax dina am position bu baax ci wàllu nguur. d'accord. ren di ngeen gis loolu te loolu yàggatu. d'accord. boo xam ni du am 5% muy seen jamaay moom du dara. je te le jure fu ma dem ci àll. aucune personnalité aucune. ah. Allahu akbar. waa tey nag bésu wax la dañuy wax après nag dootuñu waxaat dañuy jëf parce que duñu am temps parce que mon futur président là du am temps duñu am temps daal moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey palais bi dama la fiy fekk Papulo incha allah dama lay fekk palais man Abindou dama lay fekk palais bu soobee yàlla musuma def live donc musuma ko def ba ma dee Abindou ba tey mbaa yëg nga ne commencé naa samay live Amadou itinéraire na mi laa leen di tegal en direct live and direct amatuma benn temps dama bëgg job ak Amadou damay job ak Amadou. man duma am gàcce. na Amadou am na way yaay. dama ànd ak sama. wala kalo. Voilà, c'est ça, la sœur du futur. C'est moi. Waxoon naa leen dina leen dóor ba ngeen xam.